الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله يا شكر جامع يا مجيد ربي ألم كبير يا موسيق العظيم يا الله قوي قاسم عيد مبدع الزمان مهم متاف البر يا الله سواب يا متاح لوالد العاد مانع يا دار يا نافع يا الله يا مالك الملك وابي بجلال يومك وابي سيد البدوء الهدي يا الله يا نور منتقم القادر المحتجم مجيب يا الله يا ودود يا الله يا اول واخر الكريم ظاهر يا رقيب باطن يا حسيب يا الله نقيب يا الله يا جليل ربي حفيظ يا الله يا حكيم يا الله عفو يا وارث الباقي رصيد يا صبور يا ربنا يا الله يا الله بسر يا سلاسة بسلي على سيدنا الحامد المحمود يطلب الفاتح المخلق قاتم ما صدق المسلم كلم بخير الخلق يا الله الناس العقي بعقي جلي والى صراطك المستقيم يا دي الله ثم الان والى حق قدري قدرا مقدارا عندك العظيم اللهم يا امير كنت بارك امين اولاد تخدم Thank you.
يا من حي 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 يا من
على أخلاق تنبغي من
I'm gonna go to
Shilanta Bakuka
I'm not
النصيح عمر يا النصيح ربك يا نصر waye bu julé nak tay xéw lañu am mo len téré ñew
waye xol nañ fi ba bëgg dé walay walay waye dal néna borom kërëm mu ngi koy kërëm bu baaxa baaxa baax di kërëm ay tekk ndoram di kër gërëm ko li fay toog yépp ndax mëna nañu toog ndax yu bëri xam nañ ko waye ci rek mo tax mu ne gërëm na it wa daayira bi ndax ñëpp nga toog boobu léegi mu ne ngir mandela xamul fu mu yem xam na fu mu commencé waaye xamul fu mu yem ñu nappee bis bii xamee nañ ci lu bëree bëri daanañ am darsu yu neex de waaye darsu tey yii dugg na ci xol yi yëpp ñu ngi ñaan yàlla ñu jëfee ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Naam nee na oustaz mi doon wax nii di Baye Cheikh rakki kilo si la ñoo bokk ndeeg baay ah loolu de xamama kon moom nee na lemit mii mooy seen mag ah ngo ndeysaan ak kit ay dominicien domini jaay lañ taxawaay ba defet na loolu bu lay de saan loolu la bu lay de saan باب دلال موي باي نبي ياي امينة موي ياي نبي وعلمة سادية نمطي نبي نور يا رسول الله باب دلال موي باي نبي يا امينة موي ياي نبي علمة سادية نمطي نبي نور يا رسول الله
nak ñu dañu dëng ko ci sharia ak tariikh kon dana am baax ci waxtani ci lan ci bi ak ko ko la day ñu bëgg su ko ko daayre bi passé won ñi ngi ñu jall fadul ko day ñu faal te mo ngi ñu jëli mo lu am solo ñi nak ñuy jàng makruhat salat yi nga xamante ni dañ ko fi fi jël muy lu am am solo su ko defee ñu bàyyi ba xel ñu teewlu parce que lu am solo la ak julit li muy jëf lu nekk dafa war a xam fan lay tege xam la ci yàlla bugg ak la ci yàlla tere mu ngi koy jàng si biir tere bi ne mais bu tegoon si julit muy jëf benn jëf te xamul yan atte la yàlla teg si jëf joobu kon rawatina julli moo tax suñu ko waxtaanee suñu joxe dar si bugg nit ñëpp da ko teewle am na koo xam ne mën na koo xam waa am na koo xam ne mën na ko bañ a xam su si nekkee yaa ngi teew wala yaa ngi def ay yeneen man ngaa yóbbu sax xelam dana mën a teewlu kon dana am solo trop su ko defee dee li ñu jël teew mooy makuraa di salaat mooy sisi julli kon ndax doro mu wax ni wa yëkkuruhu altifaadu istaraat wa taxmiidu la xaynayi wal basmalata wa daxwatu fi farida dana yëkkuru sin nañ altifaatu gestoo istaraatu si bi julli nañu ngay julli ci ba julli ci paregut ngay gestoo mais lañ ko sib parce que dafa mel ni dangay nekk si caaxaan koo julli bareegu woo ngay gëstoo fekk boobu armal nga kabar nga bax ina su boobaa soo nekkee da gëstoo dafa mel ni yaa ngi caaxaan ah yow tout saa tool nee na nit su kabaree du julli julli bu bareegu ngay gëstoo nee na sunu borom dafay jàkkaarloo yow mu ne leen ee yow jàmm yàlla bi yow suma jàmm yow mi jàkkaarloo man nga julli ana kan nga soxloo bu ma gën a yeey ba tax nga bëgg ma yu dina soo ko ñaarelee mu julli ñaareel kàddu googu waxaat la lam la waxoon nee na su nekkee dangaa ñetteel nag ñetteelu gëstoo dina su boobaa sunu borom mu ngi tëgg daf lay dumma yu dina ko ñu gëmal farabalahu tabaraka wa taala wajhuhu an yàlla day wëlbat mu ñu tamit ak kanamam ko jot boobu noonu kon lu jugu ko gëstoo musiba la man ñu bëri mën nañu fa nga sa ay ajekk te ay na parce que booy julli da nga war a buglaande sa borom sa xel war sa tej leneen ci biir julli bu ma julli mooy gis du mën a dégg du mën a xelaat duloo def lu si julli gi rek bu julli gi àgg loolu nu wax na di wax ne ni mënu ko parce que lépp lu soyaa teg ne nañ ko def rek loolu dañ ko presse ba xam ndax mën nañ ko wala mën nañ parce que laa yu ko yëfe laa wa si laa wusoo yàlla moom dina teg jaawam loo xamante ni mënu ko kon suñu partaale ne nañ def nangam loolu nañ ko jëm sa kéntalaay kàttan ku wax ne loolu yemul wala loolu mënuma ko diir parce que boo ne ne mënu ko ñu ko bi ñu ko santaan sa xel ne sa lépp da nga ko war a teewlu ba fuglaande sa borom bul am beneen soxla bu ne teewlu sa borom dégg nga wa taxmiitu la xëy ne ak gëmmu sa ñaari bët ngay julli ba gëmmu sa ñaari bët yi mais loolu tam nañ ko sib wal basmalatu wa taawus ak wax bismillahi rahmani rahim ci booy jàng Fatiha nga wax bismillahi rahmani rahim ak foofu nag dafa am sew sew bu si nekk parce que dafa am ngir si utee ngir ah Malick moom daf ko sib waaye ngir imaamu Saafi moom dafa war waaw mu ne moom wax
بسم الله الرحمن الرحيم في جولي دفعوا بس اب آية لغت سفاتي كون جولي جيني جنب فاتي دفعوا كون جنغاني بسم الله الرحمن الرحيم دفعوا أنا بنانجر بوحة بوغسي المندو أنا نينا دنكو سوف ممندو جرسنا مالك نكس ميقن نسلين تنكو ممندو كسي وانا يتم تليلون متعني بن كسي نينا بسم الله الرحمن الرحيم بوغسي فادي مان دنكوي بركو جتو يالا بمش تمام بسم الله الرحمن الرحيم دنكوي بركو تيبوي دوغو شبارا وين نكوني بسم الله الرحمن الرحيم أنا يوحنا من غوغو تندي واي دانكو يال سما ني واخ نان ماي واخ نان انا بوكو تول بوكو سي با وا نانغ بسي رحيم بدر الحمد لله رب العالمين بك سي كو انا بام كوم كوم يوخ لول وا سي ني سوري نام شام دي ان سوف رغو لا فام لي واخ موي نانغ واخ بسم الله الرحمن الرحيم تنانكو يوك دي سوكال وا بار نانكو يدافال دانكو بولاندا الحمد لله رب العالمين وحنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ديرو دا وحنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بكا يوم صلى الله عليه وسلم وحنا بنت جو جو اي دتف تقولوا في بسم الله الرحمن الرحيم جيجي جي باركو فمن نتي جن بن تغاتي منا ان جبل بكاي بسم الله الرحمن الرحيم soko don fi soko don fi ko tan dana yo xane lepp lu meuna ma wax ak lu meuna ma jox dango tam ci bismillah rahman rahim so julli mo gëna mag ci bëpp jamu yalla kon kay soy so julli kon sa xel wala la may ngeen dalé ko bismillah rahman rahim parce que bu gëna ñi ci ko do kéno ko ne def haram ki do ko xane dañ ko fi kiya dañ ko sopp kiya dafa kon su booba ëndale pour wañu dara su ko dafa yëna dama woon yi saay dañ dagal ñoom ñaar yeen tabay bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahir rahmanir rahim a'udhu billahi min shaytanir rajim inna bi rabbika inna bi rabbika ci ma may mom da ko sip ci jëf farata way mamma gotan di sinabi la bo juri nabi la ma nga wax bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahir rabbil alamin ma fate bere nga wax bismillahir rahmanir rahim da yene ni mu nga wax bismillahir rahmanir rahim wa yene ni do sari da nga jang sari mu nga wax ma nga wax bismillahir rahmanir rahim wa man nga wax itam nga dere ci ak ay wa da nga wax mu dem wa way bismillah bo ibi fate gi من أبو الحمد لله رب العالمين من أبو بسم الله الرحمن الرحيم حتى فادي يموت من سار مي بني فادي أبو بلد لما حد سار كون ديكو سيتي فمي فادي سار لكم ساري هذه كو بلو تنمي فادي مي فادي سار لكن دي بي أنا يقول سنجل لي وانا الحمد لله رب العالمين نياك أندي بسم الله الرحمن الرحيم فوق تبا أم أي اختلاف كودي مطمئن سينا سيخنانا بوي جلي maam talib bi julli no xale bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahir rabbil alamin wa ana bu ko jete ene sari lo lo leho wa ene sari mo ne ko lo no le ni de fata mo ne ko timmi al ifata jesto fi strat ci julli wa tahmidu al hayni ak gumu ñaari beutam wal basmal ta aw bismillah wa ta'us aw awas bida fi pere ci julli prat ci ngi ñu amal de ene wol ju tay den degen ñom ñaar na ci nabil ci nabil dem ci batay tam wa ta fataha ya ala rabbil istan wahidat bi ben ngay julli taxwe ci ben tan ngay leer lu ko ci parce que mo sun dafa melni da ngay jaxat do
dulu am ñay tang mëna taxaw ci ñaaw tangi né taxaw ben baay ben né loolu ko ci ngir ñoo mal ah ila an yatuna qiyam lu na taxaway mo yag jang star yo xamna rakki bu ko dul lool ba mu ci bay borom day hadith bu ba man nga taxay ben tang ñu tok tok ak ñu tok wa ci ñu tax da la tok rek am na neex rek su bo di ko ci wa qadidan li tanni ak lu ko xa ñay tang sama nga boole sa ñay tang وجعلوا في الحم أكثر درم أو قوله ولا لن يلوم درم في فمي تجمعنا من جلي أم لا سيح سيح قاليس ولا سيقول لو قاليس تعدرين نغا سيح لقد نمونا تفضل ما يتبع بعد المكوري فدين قلت ولو من يتبع سيفورا نك فجلي بم يحفونه دين وكسالي كم نكونون بكم سينسيب كل ما يقول لك من يستيسر وتسلع جحجحتي في جيبي جبوستو فكمي والخلق المبرنك لو لم تكن جلي يلقالي بس بوضم لمن اي كوينس ولا لبش ولا بوطا ولا يب قيتي سيطان يوكم دلي جحجحت الله لن كوينسي لو لم تنتف موبايل سي بوضم يوزي ويجي لكي فاي نجم نكوينس نيلو ستبوز نو يوغتو لول لن يسيب وقما نجم portable sa post ñu sene ngay jul nek da ko dekk ma laaj la ñi nga xamne lañuy julina yoré sen course la ñu gëte kilifa yi bari ñu julé ñu yoré sen course ba ni ci la ñu ci la bokku julé fara ci benn julé fara ci benn nawo bo ci benn su bu ba do bokku ci ñi ci pasteur wax nañ ne bo julé dal da nga fuglu ci woon parce que bo tié sa course ci taxé mo na dem ci la course ñi xé bañ mo recc ah da nga wara ci course ci taxé ba xam ter bi nga toll nga tek ko so pare nga jël mo do nga jël ko ci da jël dëng ko ta mo ne nek ne bu ko nit yi ci lepp lo xamane da lay tax taxate ci jël ji rek do lu ko ci précis mo ko ne do ni tam ci ko ci amma tang ko fay sa su woni ko ci dëng ko wara fay ba la ngay jël parce que nit yi soy jull xena wax da ci lenn lu mo jull ci depuis là ay bo demonté ci tribunal ñi até sama wal bu sobi ci bu bu ni ki sey julli te wara fuglu ante borom mo comme tay bu ne président mo ngi ñew ni nga gis ay policier parents ya soli ni ngi koy majalé amna fiñ taw dañu taw tek duñu ko duñu gasto duñu yëngut duñu yaanu duñu daal lu raw lu ñu wara ba sa borom bi tabaraka taala ni ki sey julli da nga sa xel mi lepp dang ko war jax na borom tabaraka taala nga def sa kem te lay xatal la nga mun la mo yalla digal mo do julli le wala nga ci koy julli moy def ko wala nga julli da ci xay ci ti wala nga bokk say baram wala nga ta wala nga yalla say loxo do yep ay xeti setan la yo xam dana jax xass bi julli den mata mo no akumi wala sa loxo mo wala sa ila ja ja xasse dam ko def ci top so lo xol mo ko aw ala tahri wala tagna la nek wa tafakkuri wala ngay tan ci umuri dunya ci biiru aduna yow yow lo lo def sa pos mu yeugutu yow lo mu bay bu fane way sa xel mi neku ci julli gi ya ko def ci biir aduna tay yi sa nang sa manse ba jeni jaragut ya way jaragut wala programme ma ta do yenen ak yenen sa xel mi dang ko wara tewal lepp bepp yi dugune rek dang koy dalal do fulan ne sabo dem mata mo ne bokku ci yi sip kullu malik la xamane yisqalu ko dum ko tawlo amul qutul wul istaqlu fi salati sip lepp lo xamane ni dina ko sawlo lu mu julli rek su bu walu ko sip cey bas na wara ci ramu patta julli taw ci julli fa xam lu ci ne lo xamane ni songa tawlu mo na am lu borom la gëlum do neena للصلاة نور قسيم تسرق به قلوب المسلمين ولا يناله إلا القاسيون نانا جولي أمنا بين الليل بو خامتيني موسي جولي داي فين داي بال سي قلوب أي جولي وإنا كي جولي بو مانا أم الليل بو موت لو موي تاو سي جولي تا موي فوغلا أنتي سامو أنتي ساتا ني خامتيني موم لا ني واخني ني بو جولي نو وارا أم ci la leer ko ko mo nek sa sa dem ci la mo nek ci takol wa ngay julli sa xel nga boye ko fu nek mu dam
bala ñu nga fay da na gëna sax da mi ngi rom julli waxuma la jakk yi mo julli way da na gëna sax tammi sax ko ko du mëna am leer gogu ñuy wax sama lu salat ni ñu ñu mo leer ak iman bu magga maggi da ta suru bo xamna da na tenk fi ko nabul mutalina ci xoli way julli ay wala yi na lo du am leer gogu non ila qaytu ndar mu taxu deng mono fami sa ate te nem dik nga ila salat jom ci julli safari na nga feel qalba ta qalbi ñu tul ya ci anu ya ma na nga sa xelmi nu ngo gën ci adul aduna ak li nekk ci bi aduna wa ma ti wa ak nekk ci biram wattaqil bi muraqabati mawlaka bi muraqabati mawlaka mun na nga soxlo sa borom ngay fuglande sa borom ngay nekkal sa borom ba melni yang ko gis Allah si borom bi nga xamanteni ci sa li da nga julli li wax ni ngir jëm wa taqin nafas ana salat naka du mel ni kam ko gis man ko an ta ko la ta an wa tarawu fa in lam takun tarawu ina ya ina jam bi sunu jamu yalla da fa wara jël ko fa ma lo xamanteni da fa mel ni mo ngi gis yalla ci fugu lu borom mo mel ni mo ngi gis yalla so dene ko mo munta gis yalla itam nako wor ni yalla mo mo ko gis nit yi nak fen ak goor fofu non julim def na yow na nga mel ni yow ya nga cenu yalla yalla mo lay gis ya nga gis yalla so munta gis yalla yalla mo nga la wor ni yalla mo mo lay gis ni nga gis tay yi yeen tay yi ñu la sopp do ra amal wala ñuy def ay kiman da dox ci jeej yi wala ñuy dox ci jaw yi ak ragal yalla fa lay ak parce que su nekk yene ya nga fugu sa borom da nga dam ba mujj gi dara du dox digënté ak sa borom so waxe ne kun rek mu nekk lo wax borom rek mu def ko ñi nan lu nit te ci nit lu dafa ragal yalla ba dara doxum digënté mom ak yalla ñu fi satam ne bu nekk ne ya ngay julé ni nak bëpp bakkar bo xamné mos mako def rek yalla dañ la digël bakkar bo nga melni ba nga jubbu ci nga jubbu ci tawaju kon julli du taxan yusuf sallam ne na dama ma sa toge sahaba yi abu hurayra dama ko netali ne na dafa am bind way ba xamna ni ne dama ma sa degge yindi sallam mu ngi wax sahaba yi na def waaw ndax dama leen laaj yeen ñi kenn ku ci nekk bo wala dafa am benn geej wala benn tex bo xamna ni mu ci buntu kërëm mu ci buntu neegam bi bu nek mu dugg ci tax gogu non sangusi juroomi yon ci bis bi ndax ko da na yoom yaramam da na am ak tirim tirim sa bi ne ko dir bu am tirim tirim mo ne waxtu julli nak non la mel waxtu julli ñak la juroomi waxtu la su nekké ne waxtu julli bu ci nek da jox ko akam bu jote nga julli ko wajal ko ko niñ ko wara wajale japp julli ko ci heure ba julli ko comme nañ la waxe nga julle ko bu ba benn bakkar do ko am parce que inna salata tana anil qawsari wal munkar julli day raxas bepp bakkar bu ne ci yow bepp xéti ñawte bu nek ci yow julli da ko raxas kon nit ki su nekké ne mu ngay julli yoré yeneen ci ko yo xamanteni bokku tam ci ko julli su bu ba na xamna mo julli yalla na moko na xéra do ko xamna la moy julli na moko parce que ñaar yu mëna ñu bokk place ci bu xamne ya ngay jëf rek nga mëna nek daf fenn wala ngay ndialo wala ngay daf ay yene xet taplu yo xamne daf haram rek su bu ba xamal ne yow julli nga julli pare wu man yalla na nga wuko su ko defi dama nga waya sa ko tam su ñu tejje rek dama ko dina dina wala dess da nga amon jël waya bo xamne ni benn goor bo xamne ni dafa ci benn soxna mu ma ko sétane lol soxna ci par muy soxna imam bi tapo ko lol gudde becc dafa sax jara ko nak lu ne manam lu ko jigen yi tego rek na mëna ko tege ngir ngir ko dem bëgg soxna ci da sax soxna jambul la bu ci taxat tapo ko ci lol soxna ko ci lol ene bi soxna ci ogu mu ñew mu ne ñe na bëgg mëna yow ñu taxan mu ne ko wax
إياك نعبد نخصك عبادة في كل وقت وأوان وإياك نستعين على الأعداء والنفس والشيطان إذن الصراط المستقيم باستقامة على الإيمان صراط الذين أنعمت عليهم أهل الهداية والطغي والكفران آمين إجابة للدعاء وشكرا للملك الديان والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين رضي الله تعالى عن شيخ التيجان الذي شاعت طريقته بين البرية برهان البراهين يا همة الشيخ احتضري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة بها أنال وطري بقي دائرة متحبين في الله النمبتري من روح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جنة بن سنتي قلت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo l'islam bi ñu yalla boole su muy jàmm ak yërmande ak barke yal nañu ko buur bi yalla boole defal waaye defal ko mbooleen xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mel ni kon comme niñ ko baaxoo defee saa bu ñëw tabaarakallahu dajee rek jàng suñu taysir bu maam cheikhul haaji malik radiyallahu anhu lamb juróom ñeent fukki turu yàlla yi ak juróom ñeent تبارك الله بكر الله تجد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تجد سيدنا شيخ رضي الله عنه وإيتم تجد مكبه يا كرنان إنو لنكران ده سنو قرارك محمد الأمين وقتاب المجد سنو فقه تبارك الله من ينو النبي سنو طريقة kon nonu itam lañ koy defé rek ba légui duñu wacc yoon wi te yalla duñ ko mësa wacc yal nañ teggu ci yoon woowu rek ci daraje yentir sallallahu alayhi wa sallam mais ni kon ci gàttal rek def ci saaram muhammadul amin ci sharia bi lañu wax te sharia ak tariqa mooy ànd ndax benn mënta dem bàyyi sa morom tabarakallahu طريقه نك طريقه يمم برينا تي ييب ايتام تي يالله دا جيم مشاء الله حاج ما تفني فطر كلها الى الرحمن
موسيكتون موسيكتون يا جاني نانا يا جاني يو كنتون تبي يو تون تبي يو لابقوا فطر قيون يب طريقي يب كلها إلى الرحمن كي الله تجب بو جسو بوري جوكو جارك بو جمالي لكي الله مشاهد مدبام رضي الله عنه فكل ورد يورد المريد بحضرة الله ولن يحيد سواء انتما الى الجيلان او انتما لاحمد التيجان او لسواهما من الاقطاب نخذ كلهم قطعا على الصواب نال ورد يبتي الله جم يبتي حضرة الاله يدجم تبارك الله كن جرد ورد ndax ñiko sos dañ ko tek tabarakallah ci alquran ak sunna ñun nak tabarakallah fi ñu bëgg ñëwé tay mëni darsu bi nga xamni joxé won nañ ko daaira bëlé mom lañ bëgg ñëw jokkat rek mëni waxon nañ ki nga xamni bëgg na jël tariqa bi sétna ci muqaddam bimu ko jëlé ban ijaza la amé ndax kërok waxna né nit ki jël tariqa bi warna set ki ko jox ijaza bi ban ijaza la am muqayyad la am wala itlaq la am amna ijaza bo xamne dañ ko teunk ay nit la mëna jox bu jexé dootu joxati kenen fokk mu demal ñu joxat ko benen ijaza amna ko xamne mom teunkul ko bo moy itlaq ki jël tariqa bi nak warna ko sellu ban ijaza la ki lay jox tariqa bi am kele jox itam tariqa bi gis nga bu ñewé sude goor ak lay jox loxo jang ay beulé te suratul fatr innal ladina yubayyi'una innama yubayyi'una allah yadu allah fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi allah sanu'tihi ajran 'azima motax bu jëlé tare bu ñewé suk yow ci sa bop ken damana wala ndax tariqa bi amul daman duñ ci xëc ci kenn ne ko ka jël tariqa bi fala force daf lay neex rek nga dugg so ñëwé nak bam jaral la ngeen da ngay ñëw jël ko motax ki lay jox tariqa bu dir goor la ay bi lay jang bima jang legi limuy wax moy ñi nga xamna ñoy jaayante ñoom de yalla lañuy jaayante amna ci xuday bi la wacce won mom ay kérok biñu yonne bi sayyidna muhammad yonne sayyidna ali bimu démé ñewul ñu xaar ko ba sonu ñewul sallallahu alayhi wasallam daldi tek loxom ñepp ñew jaayante ñu dugg bir makka forsu ne sayyidna ali dal kom suñ ko rayé ñun ñepp nañu dem dugg songu gaay manam xex ak ñoo ku nangu rek na ñew tek sa loxo fi ñepp nango jaayel motax ñuko indi wat ci tariqa bi motax bo demé ba dugg ci bir yow da nga jaayante loloy tax soko bayyi rek da ngay al ndax kul le mo fo tariqa bi kenn du ko jël du ko bayyi ta al ku lo fop nga al ku rek waaw ndax jaayante yow mo fo ta suñu borom neena wa afu bil ahdi delen matal kulalante li ngeen xass ba kulalante nang ko matal manon nak ma cheikh al magne na ñi nga xamne ñom ño fa aju li anna fadla kull man ta'allaqa bihi kep ko aju ci tariqa bi yow sengene neena mo gëna xey sax dem tuk yor yor li anna fadla al muta'alliqina أبهر من شمس الضحى يقينا من باسك لهم صلاة من الفضائل من بعد تسكين سائلي كالنجوم نعم يوم بدوكو تاريخة بي أم فالوير نغنين الدرونيان وإن منها لكل من تعلق رمز يد بأي وجه مطلقة نعم يوم يسوكو نيو جل تاريخة بي تبير دوكو أم فوكي نغنين الدرونيان nga gis ne sa loxo bi nga joxe yadd la ya fukk la del di ñent
ci sans rek am nga fuk ngeen la ñent xololul ñu ne mam mondo ban ak ban la kéro ko xon nako ben la ci waxon moy yow mindu bu timit dogo garanti nañ la doode ci kufru doode moko ci wid yalla yow ci ngam yalla ngay dé ñu ne mam mashur hajma bindal mu ne ula damanul mustafa al-adnani li hizbihi mawtu ala al-iman ñu ne ko mawdu ak ban mu ne yow mi dugg ci tariqa bi teewir dogo neena oy fata manam dañ lay oy fal sukuratu de neena doko yek do yek sukuratu de motax timit lool la ndax da ngay yew rek ñu dem na waaw da ngay nelaw rek ba dem comme liko ñom xaj mo so di waye waaw da ngay nelaw ba dem da bu ñëkkon metti won na lool da nga nantu lu dekk ba dekk di dekk ku sukurat nit dam na sukurat nek ci neegu ñax di wéxu ba tank yu bëtt sakkat bi waye bisratul fatiha ñewé lolu amatu ndax lèr gi la waaw ma don na mu ne tafif rabbi sakaratul maut anhum min al mawdi dun al sawti ñu ne ko man ba ca top ban la mu ne buñ la duggalé ci bir bammel do fa gis mukk lu dul lu la neex suñu borom dox lay sutural dox lay sutural ndax ñaar ñi la fay fekk moy ko xamna ni dañ ko fak mom xamuñu ko munkar moy kuñu xamul nakir nak mom dafa fak ci bopam mom xamul kenn mom xamul kenn ku kenn xamul nak ak ko xamne mom xamul kenn yaakar na ne kuñu fekk ci bir bamel ñom rek bo may tuddé tabarakallah motax nak so mam cheikh lahad moy ngena yow mi jël tariqa bi sax tawir dogo bo duggé bir baxé néna do fa gis mokk lu dul lay sutura wala yaruna fi qubur ghayra ma yasubhum subhan khaliq as-sama ñu ko mam bi ci top ban la mune jéggal na nga sa bakkar yépp yému ci way sutura na nga sa ay yépp wa yaghfiru llahu lahum dhunuba subhanahu wa yasturu al-uyuba ñu ma cheikh lahad malik ba ca top ban la mune yow mi jël tariqa bi takat am nga ay bor yo xamne mo la solo lol nga wër ba son yem ba son mën lo ko fay ëlëk yow ma xiyam suñu borom du tebb ci sa yiw mukk diko fayé keneen suñu borom kum nam ma fay kay manam ko amé lon fi ci aduna waxu nak nga amel ko paré diko daw ki amel nit ki ta sonu ci lo ci jëm ko fay ta yalla dogulul mu man ko ba far buy ci borom ëlëk bu ngeen tassé yowul qiyam xam nga fofu yiw mo fa am ndax dala ci amu ko hasana mo fa am yiw bobu nak mom la ñi tebbu di fayé ki nga amé bor wala ki nga amé lon haq yow nak gannaaw da nga amé nit ki fi ci aduna da ngay talibé cheikh nga yëngatu ba sonu mën lo ko fay te bëggul nga ko ba dem ëlëk suñu borom du tibbu ci sayu mukk diko fayé kenn ci magasinam lay jël fay ko ta ñett yiw kenn duko fayé kenn yiw bi nga am ci salatu ala nabi ndax mo delu ci salatu fatiha mo rabbal bi cheikh yi duñ tibbu ci yiwam diko fay ndax ñom salatu bi gën mom lañuy rek subhan ngon yol bi nga am ci salatu ala nabi duñ ko jël diko fayé keneen yol bi nga am ci koor duñ ko jël diko fayé keneen yol bi nga am ci yow mi jang subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi yol bi nga cey am kenn du ko jël diko fayé keneen ba dama cheikh ay nene wa tabi'at min khaza'in al-majid la hasanatihim yu'addiha al-wadud neene benen bi bokku na ci may kenn du la rek le ëlëk yow bi jël tariqa bi neena timit kenn du la yedd duñ la rek le duñ la mbugal te duñ la yedd xam nga nit dana toll foo xam ne dana ngey jow ñu yedd ko ta baal ko waaye ëllëg sax yow mi jël tariqa bi kenn du la yedd minal mazaya adamul xisaabi te duñ la laaj wa adamu suaali wala itaabi duñ la xisaab duñ la laaj te duñ la yedd neena benen bi ëllëg yowmal qiyam suñu borom ci keram fofa lay terale ñi nga xam ne ñuy talibé cheikh waaw ëllëg nga xam ne mooy bisu raj nag looba
bisu bu xante ba bis ba nga xamne neena ndeggu dana am ben ndeggu juroom ñaar fukki ndeggu dana teggu ci kawal dana ñu xecc jant bi bamu tim bop yi yuri di bax ñi seen ñak tolle ci seen dojo ñi ci seen xom ñi ci seen ndegg ñi ci seen deun ñi di fee ci seen ñak waye so bokke ci tariqa cheikh ëllëk yow do bokku ci naaj wu tango mam modo neena yow dañ lay keral ci keral arash ga izlaluhum fi dhilli arshillahi yawm alqiyamati fa ya allah ñu ne ko modo des na de sirat day metti na lol takat jallu ko yomul de na deug na de ndax mo gëna sew cionkoru fas mom sirat te mo gëna ñaw lañ set mo dakk yëngatu jaan bi ñu ciow kon naka la def difa jéggé mu ne bo bokké ci talib cheikh rek muccu nga yow malaaki ñolé jéggé jawazuhum tawazilul malaa'ik ala sirat mitnatan lil malik ñu ne ko mawdu jéggé ba numay mel mu ne moy gëna gaaw xefat képpi asra'u min tarfati 'aynin innaza lamaghnamun likulli barrin sahtisa ñu ne ma cheikhul haji malik des na lay aljanna lay metti na lo duggu fa ndax dama yomb mu ne bo bokke ci bo nekké talib cheikh rek duggu aljan ij'aluhum fi dari 'ibdiyina jannatihi min jannatil firdaws sakinina ñu ne ko mamadus hawdun nabi moy mbarke yu tibit ñu nekk def ba nanké mu ne so de talib cheikh rek faaw nga nanké ndax kasiya waxna ci benen téré ne kasiya mi ngi tollu biddi wi وكيدانو مثل الكواكب عدة سقانا الله يوم نهول مامنا كاسيا ميغي تولو بيديوي تمو غنا ويخ سو مو غنا نيه ايتام تبارك الله لم لا ابيض لونا من حليب ودونه تبارك الله كون موم مبالكي يونتي صلى الله عليه وسلم الله طالب الشيخ فاو ني نان manam yusqihim min hawdi khayr an-nas rabbi bi sayyidi abul abbas ñu ne ko mo cheikh hadj malik mu ne kep fu sopp talib cheikh yow yunus bi daf lay sopp yuhibbu man ahabbahu an-nabi shafi'un al-mushaffa'i mardi manam kep ku sopp so bëgge talib cheikh rek so bëgge yunus sallallahu alayhi wasallam bëgg da yow soppal talib cheikh nena benen bi itam kenn du faatu ci talib cheikh mudul bala mo faatu dana nek waliyu walan yamut man yuhibbu shaykhana illa idha sara waliyan bi'tina tabarak allah kun limal fukul an nen yu gis na sa loxo bi bim ko dugole ci ki lay jox muqaddam bi jayante ak mom rek yow am nga limu yab ci nga ci manam ci damay fukal nen ci tariqa bi tay commencé go wer mu tollok la cheikh khalifa waxon nak ci way nak bo samwan tik shafi ah subhanakallah am ko le kon benen yon dañu ñu inshallah ci sat yi ak diko benen ba ba muy jax inshallah rabbi jeuf ibrahim subhanakallah ma sha allah dafti leer nak lañu yalla may dimbalé ñu bañu jëf yalla su dara ñu bañ mëna jëfé naka na légui mom guddi jam rek ñu ñala té yalla sama nak akale du ñew ci jëfëm ñu ñëpp doxalé inshallah ñu bay ko fa bay adé la bi ñew ni la bu defé bi ñew bu delu sé wa xam bi ñew bu delu sé alhamdullah la inshallah bay adé ci la dayere bi bu ko may dayere ko nak kay dem la yaakar na ndax dayere ko ci la wax na dina yone moto baara gëna gëna mu jël ci ñu bu ñu rañé 5 ci ngon mo def dina ñu jël ci waat yobu ñu baara
لكن لماذا يكون هناك من يكون هناك لا إله إلا الله
محمد رسول الله موي سوبي بي يالا تي خريتا بي يالا واي بي يالا دو دومي يالا دا فا خام داي خام باي لول ني يالا و ت لول ني گم مرا گنيو اس بي يونيتي بي عبد الله باي مرا مو گوخ كيرا داي جيگي دا فا دا فا دا فا خام كيسا موتاخ وي بو تبارك الله مين فانا مكو طالب سما خري سما صف سما ولري باخ مينتي فال ني كوري خام كو bo dañe mom rek da nga jëndu ko ba digënté xaram la tiru ba mo ko talé mo ta dama ngay won nga yofu dañe yow won nañ la jox halal ba da yow ya talé way bu tuñu fi ko yam xaliss mo na bay dañu da nga bax rek bo yam ñoo xam nañu fi muy dajé mo sa duñu bu wax xam mo na ko lu ko leen jox xam ma mo na ko yow dañ la wota jox halal ba tan ba xiyam bismillah allahumma salli ala muhammad من وراءهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. نحن awta buntu yi dafa laaj ngeen koy gën di leral bu baaxa baax ñu mën di xam bari na nit ñukoy def ta xam bo gisee sank ma lay laaj dafa kurus di ngi gis kile ko bo xamni ko fon ko ci xam xam moy def lolu da bayyi woon xel ci li ni def da yoy de nga di ngi ko waxe sank ci makru haati la bokku da def lay yobbu ba mën na yaq sa julli waaw kon lolu dañ ko baaje xel bu baax ma sha Allah da koy topando da nga ko ñu ñu xam ba mu ko jang awu ci wala ko ci ñu ñu ta ko no da ngay gis ke ni bari ñu koy def da ngay gis bu ñew di kambarte ko musa da ko ngay wax mu ngi jang lakhdar yu bi te buntu bo mu dugula ba keneen gis ko ne ki ki def ma la usam mo def bi wala imam ko ni ayu fekk usam bo bu ak imam ci erreur la nek ñu mu dela ñeneen nang koy way ci lolu te fekk na jaaru ko lolu dañ koy baye xel sheikh ibrahim ma sha Allah bu mu wax bari xali lan lañ ko digal ak talibé tidiane lañ lañ ko téré amna insha Allah su lañ dubalé ci buntu bobu kon talibé tidiane suñ ko waxé deug deug rek moy mu'min haqqan moy jul tugam yalla deug deug moy talibé tidiane kon boba li mu wax ni yépp lolu war na ci talibé tidiane yalla deug deug degel ko kon yalla ñu yalla moone ci talibé deug deug talibé yalla yalla gënal jotaay man benn buntu bu bu naw rek la doon bëgg laaje laaje mbokk julit ci walu noppi njëriñ yi nekk ci noppi teewal yi nekk ci noppi ak di yàlla jég ci nga xam ne mooy noppi ak ci déglu noppi yooyu dinañ ci wan di laaje nit ñi biir ñu bàyyi ko xel bu baax mbokk yi noppi di al aada muy nidaa dafa am solo boo xam ne bas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si noppika di ko yàlla tig ak ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si noppi njëriñ ji nekk si noppi ak noppikat yow man xiyaam nu ñuy mel muy ñi nga xam ne ñooy ak walu taana yow man xiyaam mooy al muqassima ñi nga xam ne ëllëg ñooy gën a guddi li baax yow man xiyaam bu nit ñëpp dajee ñi nga xam ne ñooy gën a guddu baax bu fu nit toll xam ne leen noppikat yi ñooy mel noonu yonent bi nee na képp kuy noppi baat boo wax képp ku ko dégg xata komo garab yi la wax al xitaanu fil baxr jir ñi nekk si biir géej gi ak fu bàyyi ma nekk doomu aadama jinne képp ku dégg sa baat mu ngi lay jéggalul yàlla mu ngi lay ñaanal yàlla kon xam nga noppi rëy na waaye dafa am beneen déggin buñ bëgg muy aadaam ay yar képp kuy déglu noppi nañ ci bàyyi xel noppi foo ko déggee li ñu bëgg mooy nga ànd ak teggin ànd ak yar déglu noppi
da ngay gis ñoo xam ne ñi xam noddu ak dayoog noddu bu ñu doon jàng alquran sax suñu dégg ñu ne allahu akbar da ngay gis ñu noddu am na ñoo xam ne da ngay dégg ñu wax kabiran azima lu mag wax bu mag jog na wax bu tedd jog na muy allahu akbar yàlla rek moo mag keneen nekk fi ku dul yàlla loolu mooy allahu akbar nga dégg noddukat bi mu ne ashhadu an la ilaha illa allah maa ngi seede na benn buur rek moo am moom rek mooy yàlla subhanahu wa taala keneen nekku wa ashhadu anna muhammadan rasulullah maa ngi seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw yàlla la subhanahu wa taala day oo nit ñi ne leen fi xayya ala lsala oo nit ñi ña nekkoon tëddoon seeni kaw lal ña nekkoon si beneen waxtaan ña nekkoon si beneen liggéey nga wan leen na julli ne jege na préparé leen julli si xayya ala lsala xayya ala lfalaax ñëw leen si texe gi muy julli julli mooy texe oustaz mu ngi ko doon wax léegi ki julli dëgg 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 julli boo paree si julli yàlla jéggal ne la say bàkkaar julli mooy mu naajar bayna al abdu wa rabbahu julli mooy téyeente diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala kon ki nga xam ne da nga dem seeti ji yàlla subhanahu wa taala si misaal mooy julli toog ci kanamu sa borom subhanahu wa taala kon yaa ngi wax nit ñi xayya ala lfalaax daa leen texe oustaz léegi di ñuy wax si wàllu julli ba ni julli leer la boo xam ne day leeral xolu ñi ngëm yàlla mu ni julli googu kenn du mën a am ngëm yàlla googu lu dul alxaal joxu leer googu kon mu dem sa aaya ba yàlla wax ne xad aflaxa almuminun alladina hum an salatihim sashaud mu ni texe na ñi gëm yàlla ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy ànd ak ragal yàlla ci oustaadul wax ne la yanaaluhu illa alxashaud salaxtani kon yaa ngi oo nit ñi ñëw leen ñuy julli ñëw leen texe seede waat na yàlla rek kay buur seede na yonent bi salallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni kon noddu googu dañu bëgg képp kuy dégg noddu foofu laa bëgg ñëw boo déggee noddukat bi wax allahu akbar dañu bëgg ñëw nga wax allahu akbar comme ni noddukat bi wax su waxee ashhadu an la ilaha illa allah nga wax loolu su waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax loolu su ne xayya ala lsalaa yow laa xawla ngay wax wala quwwata illa billahi alaliyi alazim su waxaate xayya ala lfalaax loolu ngay waxaat laa xawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim bu ñëwaatee ne allahu akbar nga wax loolu su waxee laa ilaha illa allah nga wax loolu dafa am benn ñaan bu am solo muy salaatu ala nabi bañ fay teg yonente bi sal allahu alayhi wa sallam nee na képp ku dégg noddukat muy wax baat yi ñuy noddee nga toppandoo ko di wax li muy wax ba mu jeexal nga wax allahumma rabba hadihi ddaawati ddamma wa salaati alqaa'ima aati muhammada alwasilata walfadila wa ba'athuhu maqaama mahmuda alladi wa'adtahu innaka la tukhlifu almi'aad mu ne képp ku wax julli bii di nga dégloo noddukat ba pare nga wax ko nee na xallat lahu shafaati yowm alqiyama kooku maa ko warlu yowm alqiyama maa koy defal shafaa ramm ko kon nañ bàyyi xel loolu beneen bu am na beneen ñaan buy say teg mi raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi muhammadin nabiya yonent bi ni yow yaa ngi wax ne man de gërëm naa ne yàlla rek ay seen borom muhammad sayidina muhammad sal allahu alayhi wa sallam ndawu yàlla la islam mooy diine beneen diine amul bu dul islam kon lii nañ ko mokkal ñu koy ñu koy wax sëñ mbay ngi wax léegi affaire bu ñaan gis nga diggante boobu mag ñun suñu wax secret yoo xam ne yonent bi sax wax na si ndax diggante fi ñu noddee ak taxawal jul loo fa ñaan rek yàlla daf koy nopp xam ñu ne diggante iqaama bi ak assalaatu waaye baada al adaan ba iqaamatu salaat foofu waxtu la woo xam ne dañ fay bëgg ñu fa def ñaan képp ko am soxla bëgg yàlla yombal sa soxla boobu wala faj ko dee fa bëri lay dugal ñaan kon loolu lañ doon laaje bi ni si wàllu noddu ñu koy bàyyi xel da ngay gis nit ñaa ngi noddu ñii ngi waxtaan ñu ngi xàkkataay wala baat yu sedd yooyu baat yu tedd yooyu baat yu mag yooyu ñuy wax nga déglu ko rek te waxoo da rek teyaama la kon nañ ci bàyyi xel loolu rek lañ doon laaje biir waxtaan yi ni jaar masa allahu amul leneen lañ tegaat foofu yal nañ yàlla defal sutura mbay ñu doon wax si laa xawla ci
يونس بن صلى الله عليه وسلم وحنا في لبن سي كاراني لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم كيف بوكو باي صاحو يالا ميغا نك كين امول دخ كين امول دوله يالا يالا مي ماك يالا مي تيت ريك مو ام دوله مو ام بخ كيف بوكو باي صاحو يونس بن نينا سي كونو سو جنن لا بو لا حول ولا قوه كو بغ علال سك ولا دي سيغور سك جوب يوفو دين بري لاي واخ لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بغ يالا يومبال سي مير دين بري لاي واخ لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولي ميسي تيري نكو با فك كون نكو باجي خال يالا ن يالا ديفال جامو يالا يالا يوفو دي سوتورا يالا يالا ديفال ني وير يالا مي بول يالا يالا بولي خولي ديفال ني جامو ادينا اك اخرى دي جاي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يرجع yalla yalla fayal ñu la la yalla yalla fayal ñu leen defal leen tawfiq defal ñu ko defal ko bepp julit tabarakallahu ngi sant yalla bu baax ta bo gisé yefi nak dewe ni nit dooma dama bu yexé ci nanu wayam wala ci hadaram dana am yeg yeg bu mu yeg bo xamne tabarakallah la koy tagale segom sax danaka du ko xam melni fi hadra sayyid raj malik la yalla xamna ni serigne mansour tay bi ma wax ak mom bobu li may yeg man rek mako xam dem ci der bi manki docteur di wu jël garam dafa dëgg wax dëgg yalla waye nak yalla borom tawfiq la mom rek moy may tawfiq ñu ko koy ñaan képp ku tawat yalla dafa la tawfiq daraja yeneen ci bi sallallahu alaihi wasallam su ko defé nak aduna non la amna ñoo xamne ci lambu ji lañuy lagg ba daanu bu ñu seen borom ñeneen di fecc ci ci sabar ba wu di seen borom aw kenn ku ne rek ak la la yalla natto du mbon du ma way dogal ak yalla la yalla moy natto jaamam ci lu ko neex natto ñu nak ci tagg sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam nga xamne may yalla yeb ci mom la dajé tabarakallah mo waxana annaka allahu wal muhti wa ana al qasim yalla ay joxe man muhammad sallallahu alaihi wasallam may sidde koku nak mom lañu seddo lolou yalla dogal du sunu ciobare du sunu yitté kenn ku ci nek rek dafa am lolou yalla natto yalla nañu ci yalla saxal te may ñu wir bepp julit dafa jaay yu neub tibi ñi nga xamna ñoy joxe xam xam yalla yalla doole yaatal seen dënd barke seen xam xam fete seen lamé tabarakallah sama and ak barke ci ñu nak kilifa yu teew ba yalla yu cëll tabarakallah sëri cheikh tidiane ci ma sha Allah ak kilim yi nga xam ne ñoo yegg si léegi sérieusement jóg tabaarakallah mu ne ma waxal ma daayira bi neneen suma xool ak suma xel yëpp bu ci ñaaw nayul ma leen siyaaraal ma leen noonu la ma ko waxee ma ne ko insha allahu dana ko jot si nee na mu ngi leen di nuyu di leen siyaaraal waaw tabaarakallah nim ko waxee ko xëy na moom gën naa jotal ni ma ko waxee waaye moom wax na lu yàgg daal waaye di feeñal ngir maa dem ci yéen seen bénnoo ak seen bëggante ak seen pas-pas waaw te niñ ko faral di waxee daayira moom jigéen ñi koy yëmb daayira bu dégg ne daayira bi jëm na karam rek jigéen ña la tabarakallah su ko defee ñu ngi ñaan yàlla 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 yokk seen pas-pas lépp lu ngeen bëgg ci seen ak njaboot yàlla na leen fa yàlla defal dara jaay yéen a tuuti ñu yàgg ci di dajee ah dajee am jàmm ak sadaq nag
ba ci am fara ko di dal waxon na ci jotté bi kon di ñëw sama sang bëre nak ñëw légui ci Cheikh Ndiaye Aladji Cheikh Ndiaye Cheikh Sidi la di doom ci baye di Sidi tabarakallah di rakki maam lay bi tan légui lay ci mu tebe sama sang la sama xarit la wax deug yalla di ko ñaanal yalla barké liggéey mu tebe masam kenter ko na da nak wax deug yalla dina galla nekkon way fani mu ngi bi di liggéey di ko ñaanal yalla defal ko sutura deug yalla jappale na mo lool ci suma satti ba fele alhamdulillah rabbil alamin ak jam ak na jam ko defal ni ko ñaanal mu tebe ñu far yalla ñu fayal yalla ko fayal la far dara jani ni tigi sallallahu alaihi wasallam ah wa sun ko tege rek ci wona ne boone fanewere mi di yoni bo demé fukki mi da giro jani darsa كتب القدر علم الكثير إبراهيم الدب فكي ميت الجروب يعني درس كتب القدر علم الكثير يبلوك إن شاء الله وبنم كان لي هذا سترى الله مستجر أمه أمامي أي كابو كرماني كابو كرماني كابو كرماني لا لن تكدو أي تنوي مات تنوي كلفة أي أمسول الله تكوحي يمينيك بينا أمامي كريم dañ ko pensi ni rek wa kër benn kër la pour ma a tu mag di ko fàppari Ousmane Diop ak njabootam ak tu mag teelu la mu mooy yaa teelu poet di Serigne Sohna Bassi ak tu kilifa bi nga xam ne ni mooy Diouf Mbaye xam na ko bu baax ku ma la nëbbatu la ku ma bu mag la waaw ndax man naa ni liy taaral jàkk bi yëpp taxawaay ak mag waa di sant leen bu baax nag ndax ñii ci dafa yi ko ànd ak ñoom si ko wax dëgg yàlla dañ ci war a sant yàlla bu baax ndax seetaan ñu si benn bool dañoo mag téeyu boole ñu seen bopp dañ seen i njaboot ñu jaxaso jaxaso bu mel bu dëngu daal moo tax ma bëgg ñu ñaanal leen yàlla may leen wér di yaram ak jàmm seen njaboot yi ñu si bëggee ak si diine bi si tarikam yàlla may leen ko ak seen soxna mën naa ne ñoom ñoree seen soxna ñoom daayira bi benn la moo tax ay dëkkin bu rafet dëkkin bu rafet lañ jëkk ak ñoom dëkku ñu comme dëkkul taax déedéet dañoo dëkk dëkk bu nga xam ne mel ni benn kër la waa ñu ñaanal leen jàmm di kontaan ci baaxee si alsaan mi nga xam ne ni moo ñëw yore siitam bi moom it nekk ku nga xam ne nii képp mu nekk xale yàlla boobu bëgg na tere ci jàmm moom ku la juddoo jàngale àngale def na lépp yàlla bëggloo ko ci waawam mu ñëw waxtaan si ñun ba yàlla def mu kàddaay dem tura ci waawam dem jàng foofu bu mu fa demee it ma boole ko suma maam bu nekk foofu maam Awa Sy jël ko ay léegi la bàyyi kii wax ni ñoom ñaar yii defee ma moom ak waawam muy bëggam taxawaayam mu lu ma bëgg nag mooy si bi nga xam ne mooy li muy yëngu ñu ñaanal ko si barke te bëgg naa mu ñaan mu law ma fu nga xam ne nii si bi àggana fa booleem ñi nga xam ne ngay dundee tarixa bi ñu defal ko ñaan ndax doomi tarixa bi fi màggee loolu mooy màggaloo tarixa bi te seen taxawaay bi mooy màggaloo tarixa bi ndax li nga xam ne si Aboubacar moom la sampee woon daayira moom ngeen di dem mooy daayira ngeen bégloo ni ba pare xamal leen te da ngeen koo teg si misaa bu rafet ngeen ko def ndax fi nga xam ne nii mooy saria bi moom lamin oustaz leeral ko ba duñ ci bëgg xam yëpp di fekk xam nañ ko ñu wol di ko jox ma sari mooy Ibrahima ñang bu dugal ñu si tarixa bi ba wax ñu si li nga xam ne nii lu ñu war a waxtal si jamono ji ndax ndaw yi kijaan laa rek kijaan laa tarixa yi duñ koy xeex ba pare war nag suñ koy xeex war rek am lu nga xam ne nii dafa ñuy joxe yaakaar
ndax ñeneen ñe nekk fenn di xeer tarixa ba am leneen luñuy teg. Moo tax nag sa dal yi dafa am solo ngay teg lu leer, teg ko si ay téere ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko bind, te ku ko dégg xam ne nga soo kàllima bi. Bala mu koy wax si olof rek, yow mi dëgg la nga xam ne war ci war ju am solo la. Mooy ñu nga xam ne moom lañu jige ci tarixa bi comme ni mu ko waxee. Yooyu mooy tax bu ndaw yi di mën a xeebee waa nit doon na mu ko xamul. Waaw tey ñi nga xam ne ñoo leen di tarixa dafa leen koo jaral si jaaka yi ci suuf si ñoo salaamaaleykum ñu ngay def seen mënugul ak xale yi. Ba léegi fi nekk ñu bare ñu ngi si xaw a demu ginnaaw wala seen daayire bi ba dëgg yàlla xale bu siy dem su yàggee dana am bëgg-bëgg. Ñu tax dañuy leen ñaanal bu baax a baax a baax di ñaanal mboolem yi nga xam ne ñu ngi si daayire bi di kontaan bu baax. Kaddu yi daal laa bëggoon na alsaan mboolem yi nga xam ne seetaan nañ ko bëgg naa ñu ñaanal ko nag ma gërëm demee si kanam mooy ngaaw bu bëgg a tarixa bi bu mu ndaw ba léegi moo si génn. Voilà ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla yàlla jàppale ko. Maaleykum salaam asalaamaaleykum. I'm not going to be able to do that.
ñu faaté saadu faati dañu ko yëfé manam masallah ni ko lalé won lepp li ñu ci ci manam ma ñu lalo ci faaté saadu faati dañu defa dina saadu faati dañu ko ko jëbbu rasulullah mu jëbbalé yalla yalla ñu ko fekké yama xiyamati mu doon ay leer doon ay jigeul lepp ko fi tew lepp lo bëgg ci yalla lay yomb ci jamm salam فاتحة سورة الفاتحة